alhamdulillah. Donc on va commencer la partie wolof kon mbokk yi ginnaaw bi ñuy sant yàlla subhanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen dalal seen émission bi nga xamante ni moom mooy sunu gan tey nag ñu am fi benn gan boo xamante ni wax dëgg yàlla gan bu màgg la màgg pas si jëmmam mais li mu fi représenté di benn kuréel boo xamante ni ñu ngi leen tuddee Amana Project li ñuy yëngu yëpp mooy fexe ba dimbalante am ci diggante jullit ñi ak ci diggante nit ñi maanaam loolu ñu yàlla subhanahu wa taala sant ni taawanu alal birri wa taqwa dimbalante leen ci mbaax ak ragal yàlla ñoom ci loolu la ñuy dox kon loolu ku koy def ku màgg nga kuréel gi koy def it kuréel gu màgg la ndax li muy dox lu màgg la ndax li muy dox dafa nekk santaane borom bi subhanahu wa taala tey nag ki leen fi teewal mooy sunu mbokk mi ñu jàkkaar loolu di Yaqub Abou Youssouf Silla di mbokk moo xamante ni wax dëgg yàlla keroog fa leen daje ci Tamba ci seen jàkka ji jumaa dañ fa doon inauguré muy nekk projet boo xamante ni moom dina ci dikkaat est-ce que jumaa kese la woon est-ce que am na lu ci nekkaat loolu lépp dina ci dikkaat lan mooy Amana Project ñan ñoo ko créé ñoo ko taxawal ñaata ñoo ciy liggéey nan lay demee loolu lépp moom ci la waxtaan wi di jëm kon ci ubbee dama koy jox kàddu gi ginnaaw bi ma ko nuyoo Yaqub di waxaat asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakatu. jërëjëf Abou Salama maa ngi lay nuyu ak nuyu auditeurs yi si seen tur ak seen sant ñu ngi remercier Allah subhanahu wa taala di ko sant di ko gërëm si xewel bépp xewel bi ñu defal toujours ma koy wax xewel bu gën a mag si xewel yi mooy def ñu nekk ay jullit loolu ñu ngi koy ñaan mu saxal ñu si diine bi ba bis bu ñu koy jàkkaar loolu incha allah jazakumullah xeer maa ngi nuyu tamit auditeurs yëpp yu ñuy suivre si àddina bi yëpp amiin amiin waaw kon mbokk yi comme li ma daloon sànq moo koy dal rek bi may commencé ci français man ni ngeen ma jéggal ndax làkku tubaab moom man du ma docteur Serigne Modou Babou moom bu fi toogoon moom français yi dina neex mais man damay taxale ci français moom aussi dañ koy comprendre wala fam leerul noonu mais incha allah objectif bi moom dina neex a comprendre. non danaa taxale danañ comprendre incha allah ay mbir la. incha allah kon ci commencement bi lan mooy Amana Project bu ñu waxee Amana Project lan lañ ciy dégg. voilà boo waxee tur bi sax boo xoolee tur bi sax dafa am lu muy firi amaana buñ ko traduit si olof mooy confiance. kóolute mooy kóolute. et association bi si loolu la tegu association bi nga xamante ni France la soso ku tudd Kader Achoun moom tamit du Sénégalais sax moo ko sos ak benn mbokk bi ñuy wax Fabrice ak man mi ak benn mbokk bi ñuy wax Samba Sissoko ak Ousmane Diatta ak benn mbokk bi ñuy wax Issa mën nga wax si association bi ñun 5 la ñu wala 6. suñu jubluwaay mooy ñu fexe boo am ngërëmal yàlla subhanahu wa taala. loolu mooy suñu but nekkuñu fii pour ñun nit yi xam ñu wala ñu bari alal wala leneen mais suñu but objectif principal. mooy naka la ñuy fexee boo am suñu ngërëmal subhanahu wa taala. boobu mooy suñu premier objectif. suñu deuxième objectif mooy yeneen ci bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni si xadis bu authentique xadis bu leer nañ mu ne yàlla ku mu gën a bëgg si doomu aadama yi moo ku nga xamante ni mooy gën a jëriñ doomu aadama yi. dafa xadis boobu moo ñu marqué bu baax ñu ne kon ñun temps la ñu fay def si àddina bi donc balaa ñuy dem il faut ñu def dara si diine bi comme yeneen ci bi ak saxaaba lu ñu liggéeyee ñun tamit danañ ñëw d'ici quelque temps danañu dee danañ dem ma ñun dem nii te defuñu fi dara. il faut ñu def dara suñu kéemtalaay kattan donc suñu idée boobu association Amana noonu la sosoo noonu la juddoo voilà ci gàttal pour nga xam. si lan mooy objectif Amana daal. ak troisième objectif bi mooy nekk ay exemple pour yeneen xale yi yeneen jeunes yi. ñu xam ni c'est pas impossible boo amee fulla ak fayda boo pare nga teg ko si ixlaas yàlla wallahi dana la fekk si. boo amee fulla ak fayda ak teg si ixlaas am détermination am motivation def ko ngir yàlla du la bàyyi nii c'est impossible da ngay sonne mais yàlla da lay dimbali donc ñun dañu bëgg jeunes yi sénégalais wala ñu nekkul Sénégal ñu nekk bitim réew ñu xam ni c'est vrai que dëkk bi métti na adduna bi métti na mais pour am arjana neexul pour am arjana foo nga sonn donc loolu tamit laa bëggoon jàllale jeunes yi nga am nañu ambition même ku leen découragé ñu bañ di bàyyi ñu continuer rek bu neexee yàlla dana sotti loolu mooy laa bëgg message bi tamit laa bëggoon jàllale jeunes yi ñu xamee ko noonu daal. macha allah
yéene bi rafet na jubluwaay bi tamit bu tedd la yàlla na yàlla subhanahu wa taala ci mbaaxam ak yërmandeem mortalil leen musal leen ci lépp loo xam ne dafay yàq jëf yàlla na subhanahu wa taala mën na ko kon xam naa laaj bi ci topp moom indi na ko ci bi mu jëlee kàddu sànq mooy ñoom ñaata lañ ñoom ne juróom lañ wala juróom benn léegi dinañ xool ba xam juróomi nit lan lañ mën a def ak lan lañ mënul def ak ba xam affaire bi dañ ko war a yokkaat wala équipe bi dafa ndaw loolu dinañ ko xool insha allah alhamdulilah léegi kon nan ngeen a fonctionner yéen fonctionnement amaana bi nan lay demee voilà fonctionnement amaana bi c'est très important ñun suñu juróom benn lañu te juróom benn ku nekk dafa am poste bu nga xamante ni jafe naa keneen ñoo wóolu ko foofu keneen ñoo remplacer ko foofu bu ñu demee maanaam ci juróom ci équipe bi ci équipe bi si kii mënul amul polyvalence daal ku nekk dafa am place bu nga xamante ni boo ko dindee nga dugal keneen foofu dana metti de ça fait boo demee si finance yi Kader moo koy gérer fële si Paris d'accord lépp luy ñëw si dons yi ak banques yi et cetera transfert yi loolu yëpp dafa metti dafay jàll calcul bind et cetera bind ay mail loolu man c'est pas mon point fort voilà boo demee si communication bi Fabrice moo koy gérer. Fabrice bi dañoo leen fi Tamba. macha allah loolu tamit def montage yi et cetera loolu tamit liggéey bi nga xamante ni Kader mënu ko def. waaw loolu xam nañ ko dara loolu moom. dafa métti barakallahu fik boo demee si sur le terrain man ak Ousmane Diatta ñoo nekk fii sur le terrain te loolu tamit bi nga xamante ni da ngay tukki dem ba fële Gambie yoon bi naqadi dem va et vient soxla yi et cetera. loolu liggéey bi nga xamante ni ñoom tamit ñu nekk foofu mën ñu def daw yooyu. am na keneen ku nekk France tamit Issa lañ koy tuddee moom tamit bu ñu ku bugg ñu jox ay sarax et cetera moom moo jël otoom di def ay kilomètres di ko dem jëli nag ku nekk dafa am place bi nga xamante ni yàlla moo la teg foofu rek. si gàttal waaw voilà yàlla mais alhamdulilah si ñun six yi lépp lu ñu réaliser 6 personnes ñoo nekk ci gannaaw. te que affaire bi comme ni nga ko xamee. du quantité bi moo am solo mais qualité bi moo am solo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni nga ko xamee ak saxaabam bariwuñu. mais gis nga qualité bi islam bi dana ko tasare ci àddina bi yëpp. ci Badar 300 et quelque lañu 315 314. mais xoolal liggéey bi ñu def. donc nekkul ne ñoom 6 kese la doyul et cetera même boo nekkee ñaar ñett mais ngeen am jubluwaay ngeen am détermination mais ngeen def li nga xamante ni 1000 personnes mënu ko def. donc yàlla moo ñu dimbali parce que si association bi ñun du ñu jël fay man du ma fayeku yeneen du ñu fayeku ngir yàlla rek la ñuy liggéey am ngërëmel yàlla rek mooy suñu objectif. donc pour nga am nit yi am motivation boobu bariwul te yàlla moo ñu boole. yàlla moo ñu boole wallahi kenn ñëw li na man demee dugg yàlla moo ñu waxtaane rek ñu ñëpp ku nekk am même objectif ñu nekk ñii lañ nekk képp ku def dara ku nga xamante ni yéen non ñun suñu xalaat bi baaxul bàyyi ñu bàyyi sa xalaat ñu jël xalaat bi kenn du mer di wax lu tax jëloon sama xalaat léegi man damay gedd damay mer comme ñun loolu amu si bu ñu amee décision bi ñu ku nekk wax sa xalaat ñu xool bu fekkente ni 4 personnes lii la ñu wax boobu la ñuy def noonu loolu la ñuy doxalee daal si gàttal. xam naa de bis boo déggee olof. ma de bis boo déggee olof dëkk bi dina tàkk. lu tax olof bi leer na macha allah. waaw leerul la. kon li mu wax mooy liggéey mbooloo liggéey groupe ñëppay xalaatandoo benn xaat la ñuy jël mais bu réalisation bi amee ñëpp ñoo ko bokk ndax amaana moo ko réalisé te yàlla subhanahu wa taala aussi buy fay. amiin ñëpp lay fay kon léegi ndimbal yi ngeen di jot fan lay jógee. voilà loolu question boobu tamit c'est important ñu leeral ko si Sénégalais yi ñu xam. parce que am na ñu nga xamante ni ma ko waxoon doon si tubaab dañuy yaakaar ne ñun dañuy yor ay millions te fekkee affaire yi du noonu. association Amana Project mësul am dërëm si dëkku naar yi mësul am dërëm même si suñu autorité sénégalaise yi mësuñu am dërëm. suñu doon yi fu muy jigee bonne volonté yi comme yow man jeneen yi nga xamante ni lu leen itteewu mooy gërëmal seen borom. dugg arjana. am na nga xamante ni duñu ay Sénégalais sax mësuñu fi teg tànk mësuñu sax ñëw Afrique mais ñoom duñu xam danañu dee. danañu tekki. te yàlla dana leen laaj. loolu mooy seen objectif nit yi mel noonu. ñoo bëgg liggéey seen borom. xooluñu
frontière xooluñu ñun dañu ay sénégalais suñu yoon nekku si ñoom xooluñu loolu parce que diine sax xoolul loolu. boo xoolee saxaaba yeneen bi lépp ngay gis. Bilal ku ñuul la woon. Salman al Farisi et cetera et cetera et cetera. donc l'islam amul frontière yàlla lu mu wax innamal mu'minuuna ixwa loolu la yàlla wax jullit yëpp ay mbokk lañ donc suñu don yi du ay millions yooyu na de. yàlla mooy def barke rek mooy def sutura tamit. mais si nit yi mel noonu lay ñëw. si bu ñu amee ay financement du ñu wax déedéet de. mais pour l'instant suñu financement yëpp jógul si comment ça s'appelle jógewu si dëkku naar yi daal. wax na lu am solo. mooy ay nit ñu daje. am benn objectif. mu ut ngërmande yàlla. ay nit ñoo xam ne aussi dañuy dimbali ay nit. wala dañuy dimbali seen bopp ci ay nit. parce que affaire bi dëgg-dëgg. kiy joxe. moom sax moo war a remercier ki muy jox. wallaahi ndax may na ko occasion moom mu am ci moom. wallaahi mu am ci moom tuyaab. wallaahi waaw ba pare aussi l'islam du ay dëkk ak ay continent ak ay race. wallaahi ndax umma la. wallaahi communauté la. c'est important. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan wax. boo seetloo même ci alxuraan yi yeneen yu bëri yaa qawmi la ñuy wax. mais moom buy wax daan wax du wax yaa qawmi. mais ummati lay wax. wallaahi même ni ñuy nettali sa àllaaxira bu ñuy buy jógee bay tinu yàlla xeetam lay tinul. kon umma lañ benn communauté lañ. te loolu sax la gaa yi xam ba bëgg ñoo indil yenn problème yi. wallaahi ndax xam nañu l'islam dafa universel. nationalisme moo yàq lépp. moo yàq lépp tey boo xoolee l'islam mooy seul diine boo xamante ni am na. tubaab indien ku ñuul ku xees ku nangam sangam ñu defandoo même affaire bi. wallaahi gëmandoo même yàlla bi. wallaahi gëmandoo même yenent bi. kon yàlla na yàlla dimbali jullit ñi. amiin amiin pas-pas boobu ak jigéen boobu mu dekkiwaat ci ñoom. amiin pour ma revenir ci sa question Abou Salam nga baal ma. ouais. gis naa wax bi nga wax noonu wax bu am solo la parce que yenn saa yi su ma yenn xarit yi ma xam fële Europe dina ñëw si man di ma remercier ma ne wàll lu tax nga may remercier. mu ne dama lay remercier parce que amaana da nga ñu jox opportunité. def lu baax mu ne yenn saa man damay am sarax damay toog 1 mois 2 mois du ma xam kan laa koy jox. ndeysaan. man bu ma waxee loolu damay ree ma ne waaye yow man Sénégal nit yi nga xamante ni dañuy ñëw di ñu laaj yow pour am sarax mais man ma ne même boo ma joxee 1 million euro 1 milliard si ñetti fan mën naa tasareel yépp mu jeex. dëgg la. parce que tellement besoin bi suñu dëkk dafa am besoin si lépp si fan yépp. ma ne yow da ngay inquiété wu waa di ma remercier parce que yow amoo. ma ne même boo ma joxee 1 million léegi. 3 jours laa la jox. c'est 1 million yëpp ma tasaare ko lépp. donc loolu c'est très important. loolu mandarga bu baax la ndeysaan parce que ñi gëm yàlla dëgg-dëgg moom. suñu jëfee ba pare sax dañuy tiit. wallaahi est-ce que jëf bi dina nangu. wallaahi parce que dañuy kontaan ci képp ku leen yombalal jëf ju baax. loolu am solo la yàlla na yàlla. gën a bëril amiin yu mel ni amaana. mais aussi gën a bëril projet yi. gën a yokk kattan bi. amiin kon xamal nañu fan la donateur yi di jógee. bu ñu jeexal émission bi waaw nekkul France kese. si ay même Sénégal fii am na ñuy yónni ay web et cetera. waaw donc yi fépp lay jógee daal. kon bu émission bi jeex dinañ leen jox numéro yi nga xamante incha ni allah ku ci nekk Sénégal bëgg ci jàpp aussi fan ngay jaar. incha allah. kon loolu léegi bu affaire bi ñëwee mooy bu don yi ñëwee ndimbali ñëwee. nan ngeen koy gérer yéen nan ngeen koy defee. barakallahu xam nga ñun suñu rubrique internet dafa am ay rubriques yu bëri. parce que am na ay nit yi nga xamante ni buñ la joxee sarax dañuy wax man sarax bi dama bëgg si teen laa koy def. waaw kele dafa wax man sarax dama bëgg ngeen jël ceeb ngeen séddale ko. kele dafa la wax man si juma bi lay de donc ñun suñu rubrique internet. yooyu bi may def sarax joxe pour noonu rek. voilà am na tamit. am na nit yi nga xamante ne man dama lay jox yéenay xool foo besoin bi nekk. loolu tamit am na mais ñun da leen di wax yooyay joxe yooyay xool luy dal sa xel nga wax ñu fu ñu koy dugal ñun foofu lañ koy dugal boo ñu waxee dugaleen ko fii ñun duñu ko dugal fii de foo wax lañ koy dugal. donc suñu rubrique donateur bi mooy choisir fu mu bugg def. léegi chaque fin du mois bu ñëwee danañu dajale toog xool ñaata la ñu am par exemple bu ñu amee 300000 par exemple si teen yi 300000 dañu koy génne def ko si kees teen yi bu ñu amee 300000 si colis alimentaires yi 300000 yi dañu koy jël si colis alimentaire dem jën ko ceeb ak diwlin et cetera yóbbu ko si daara yi noonu la ñu koy defee. ça fait bu ñu amee leneen noonu la ñuy defee chaque mois. la ñuy def am na nga xamante ni avant mois bi di jeex dinañuy yónni privé xaalis donc dañuy dem ñun suñu priorité mooy daara yi. comme ni nga ko xamee daara ñu bare. te ñun tamit ndoggo daara ñu man ndar laa jànge si daara Moxsin Diop donc ñun xam nañu daara yi si ban
si ban difficulté la ñu nekk. donc c'est tout à fait normal daara yi boo ñu amee même bu fekkente ne amuñu yu bëri mais ñu woon leen ñu ngi ak yéen. même bu fekkente ni mën leen dimbali à 100%. mais woon leen ne yéen loolu laay wax directeur daara yi ma ne yéen ay patrimoine Sénégal. wallaahi daara yi patrimoine Sénégal la gars yi xamuñu ko ñu bëri xamuñu ko yàlla def na jàmm ak salaam si xale yi di jàngal Alxuraan si dëkk bi yàlla fay na safara bu bëri si dëkk bi ñu bëri xamuñu mais daara ñoo tax. mais problème booy lan comme ñu ñëpp ay sénégalais ñu. da ngay gis ñu nga xamante ni yor nañ fi ay millions fi Sénégal mais dañuy xaar ba ñu am soxla wala jaaxale loolu la ñuy jënd dox wala dem leen jox ko daara yi. mais bu ñu amee si leneen lañ koy dépenser donc daara yi c'est un patrimoine xale yi di jàng si daara yi. xale yi yooyu ñoo nekk imaam yi suba ñooy nekk jàngalekat yi suba. donc daara yooyu dañu war a di leen jàppale. après am na yeneen. jigéen ñi nga xamante ni seen jëkkër daa gaañu wala et cetera loolu yëpp danañ ko def. mais ñun il faut ma leeral ko Sénégalais parce que ñu bëree dañuy yaakaar wax naa ko mais dama koy waxaat. yore ñu ay millions. lu ñu yor yàlla moo si def barke mënuñu dimbali ñëpp mënuñu def lépp tamit suñu kéemtalaay kattan dañu koy def lu ñu mën def chaque mois ñu dimbali daara bi beneen mois ñu dimbali bële noonu la ñuy def ndànk-ndànk pour ñëpp am. loolu tamit c'est important Sénégalais yi xam loolu. mais loolu ñu def bu fekkente ni yeneen tamit ñu ngi koy def wala xewel day gën a bëri day gën a am na ñu koy def alhamdulilah am na ñu koy def mais mën na gën a bëri lool. mën na gën a bëri lool mën na gën a bëri lool. ñoom ñëpp yàlla na yàlla boole fay. amiin amiin ñoom ñëpp yàlla na yàlla gën a yokk seen kattan. amiin ndax vraiment sagu daama bi lañ. wallaahi sagu lislaam lañ. wallaahi loolu moom lu am solo la. wallaahi léegi yéen mooy ñi ngeen a dimbali. ngeen defar ay teen ay juma. seen base ngeen ne yenn critère ngeen teg pour tànn ni par exemple fii la ñuy def ak fii ak fii ak fii. barakallahu fiik loolu tamit c'est très important. critère bi ñu tànn ñun du ñu xool man soose la man jaaxanke la Ousmane Diatta Joola la Fabrice moom dafa tuub sax Kader moom guadeloupéen algérien la donc ñun du ñu xool ni man jaaxanke kese lay dimbali. wala man sama yaay saraxule la man saraxule kese ñun du ñu xool loolu ñun lu ñuy xool besoin bi. parce que dañuy ay nit ñu bare ñuy woo di ñu yónnee ay message soxla nañ ndox fii soxla nañ sarax fii et cetera ça fait ñun suñu équipe bi nekk sur place dañuy dem xool ba pare. bu soxla bi ñëwee dañuy dem xool parce que Afrique la ñu nekk xam nañu ni muy demee. donc dañuy dem sur place xool est-ce que ñoom ñu la dëgg-dëgg soxla nañ ko wala soxla ñu ko. bu ñu gisee ni dëkk bi si dëkk bi yëpp ëpp na 200-300 personnes benn teen kese moo am. comme Tamba fële. am na benn dëkk bi ñuy wax Sitawuleen chef de village bi mu ne ñu teen bi am seen village depuis 1958 benn teen pour dëkk bi yëpp te benn tubaab bu nekkul jullit sax moo ko def. 1958 ba léegi kenn gasu foofu teen ñun amaana ñooy deuxième teen bi ñu def si seen village xam nga boo gisee loolu. sa xol day métti. comment ça se fait nous en tant que jullit beneen ku nekkul jullit sax ñëw def lu nga xamante ni ñun jullit ñoo ko war a def donc bu ñu gisee mel noonu nit yi bare te benn teen. noonu la ñuy ñëwee fees def suñu investigation ñu xool. ba pare ñu dajale waa village yëpp ñu toog. waaw ñu teg si suñu ay conditions. teen bi bëgguñu kenn di fay gratuit la. nga nekk jullit nga bañ nekk jullit képp ku buggu jël ndox si teen bi bunt bi dafa war a ubbeeku. ñaareelu condition bi mooy fu ñu bëggu def teen bi yéen koy xool waa village ñooy tànn. ñooy tànn barab bi du ñu ñoo koy imposer. ñetteel bi ñun dañu koy imposer fu ñuy def teen bi mu bañ nekk bërëb bu kenn parce que loolu mën naa am di problème suba. non bërëb bi sama maam moo ko moom sama pap moo ko moom donc teen bi ñu ñoo ko moom noonu loolu la ñu bëgg éviter dañuy wax village ñu xool fu nga xamante ni kenn moomu ko te village yëpp ñoo koy jëfandikoo bu condition yëpp bu waa village yëpp accepté nañ d'accord nañ léegi dañuy xaar. bu financement ñëwee kenn woo ñu sama maam wala sama pap daa gaañu bëgg naa ko def sadaqa jaariya mu yónni financement ñu dem def ko teen bu ñu ko defee tamit ñun suñu yoon nekku si ñoo ko moom sauf dañuy def tour. chaque benn yoon si at bi xool ndax est-ce que ñu ngi toppatoo teen bi parce que teen bi dana koy def béton def fer def carreau def lépp lañ leen jox même nu mu tudd sax. bac bi ak corde bi yëpp. ak poli ñu yëpp la ñuy jën jox leen. buum bi mooy goj bi voilà buum bi. lépp lañ leen di jox.
léegi ñu lay wax xewel bi yéen a ko laaj léegi danañ xool est-ce que da ngeen koy toppatoo wala déet. donc noonu la ñuy doxalee pareil pour sarax yi tamit noonu la ñuy doxalee téere Qur'an yi tamit noonu la ñuy doxalee bu ñu jëndee bu ñu joxee daara bi tey beneen mois ñu jox ko beneen daara yi noonu la ñuy doxalee ndànk-ndànk selon suñu capacité daal du ñu def lu ñu mënul. macha allah voilà noonu la ñuy doxalee daal. macha allah li ma wax yëpp bi may préparer émission bi ba dugg seen site bi gis naa fa yooyu yëpp. ay vraiment action yu bëree bëri te am solo. alhamdulilah. mais aussi si site bi dama fa gis benn projet phare sadaqa jaariya. boobu moom ban. boobu projet phare boobu lu tax ñu def ko Tamba but bi nekkul ni parce que man sama papi ak sama maam yi Tamba lañ nekk origine. dañ ko parce que soxla bi la ñu gis ni Tamba ak région Sénégal oriental bi dafa dese xam-xam bi dafa néew foofu trop boo gisee ñu am alal sax ñu bugg seen dog jàng Dakar lañ leen di yëndi wala Ndar wala Louga wala et cetera parce que foofu niveau bi dafa faible trop. léegi foofu la ñu xalaat ñu ne léegi bu fekkente ni ñu amul moyen donc seen doom dañuy toog ni ñu jàng donc il faut ñu fexe ñu def foofu dara pour waa ñoom doomu Tamba yi ak ñu ko wër. bu ñu amul moyen yow seen doom ñuy jàng. ba ñu fexee jàng foofu. ñu amul ñëpp jëm ci di jàng. barakallahu fi projet bi noonu la soso ak naka la ñuy def. ba dëgëral tawxiid bi ak dëgëral sunna bi si fànn boobu si côté boobu. idée bi noonu la soso boo yàlla dimbali ñuy ndànk ñu am terrain bu am 1 hectare foofu donc juma bi la ñu soog a tabax mais am na leneen fas yéene def franco arabe foofu fas yéene def poste de santé fas yéene def ay locaux commerciaux et cetera ça fait projet bi lu des foofu si Sadaqa Jaariya Tambacounda bari na. lu ñu defuñu sax xaaj bi. donc internet yi xamee ko noonu c'est très important lu ñu def wax dëgg yàlla ngir yàlla lañ ko def loolu dama koy insister parce que nit boo liggéeyee ngir yàlla moo lay dimbali yàlla mooy def barke ci sa mbir yi donc sama mbokk sénégalais yi ak sama mbokk diaspora yi ak sama mbokk jullit yi yëpp nañu jàpp nañu am sincérité nañu am détermination ñu xam looy liggéey ngir yàlla doo ko rëccu abadan yàlla moo lay dimbali si sa njaboot sax même boo dee def si barke donc loolu mooy ñuy motiver ñun. parce que boo nekkee sur le terrain nga gis nit yi di jooy boo leen di dimbali nga gis nit yi di étonné naka la yéen ngeen jóge xaw ma fan ngeen di dimbali yéen ay kan xam nga gars yi dañuy méfier yéen sax même pour teen yi. bu ñu ñëwee ne léegi jël nañ décision bu leen def teen si seen dëkk xam nga la ñuy wax. ñaata lañ leen di jox. ndeysaan. wax boobu jaaxal na ma ne loolu mooy la. mu ne parce que am na ONG bu ñu ñëwee. bu ñu amee financement ne pour ñu def ko seen dëkk il faut ngeen jox ñu dara. waaw ñu ñaata la ñuy participer. xoolal ndeysaan. xam nga loolu c'est grave. c'est très grave. donc ñoom du ñu gisee ñun. laajuñu leen dara. waxuñu il faut ngeen jox ñu nag il faut ngeen jox ñu dara ñun lu leen laaj ngeen toppatoo teen bi loolu rek lañ la loolu gars yi dañu koy jaaxale. loolu tax ju bare seen bët daa ubbi si sunna si côté boobu. waaw. xam nga beneen image la ñu amoon. yéen borom sikki nii wala borom kii yéen da ngeen wax kii yéefar la loolu lépp moo nekk seen wax. mais ñu ne ñun xamuñu woon ni yéen tamit da ngeen di def ay sarax. xam nga loolu kéemaane la. yow ngay woote sunna ngay woote tawxiid loolu yemul si solide si. ci liy feeñ rek. waaw nekkul simplement si liy feeñ mais dafa war a feeñ si sa jëf yi tamit. donc ci gàttal. noonu la ñuy doxalee bu doy ñëwee noonu la ñuy doxalee. alhamdulilah du ñu tee xale bi bu ñëwee rek day sey ci saas. macha allah rafetal dafa am solo. wallaahi. dama fàttali sama benn waay Jibi Ñang mi ngi Italie léegi. macha allah ko yàlla sàmm. amiin moom Ndar la dëkk. macha allah ay nappkat foofu. macha allah seen jàkka yi dafa amoon ay paa yu fa nekk. mais paa yi dañoo contre ñu tuddee ibaadu. subhanallah. bëgg a jóg bàyyi na ñu ne nappil bu ñu waxee amin ci kaw ñuy kaas léegi benn paa si ñoom mu jékki-jékki doomam nekk ibaadu. subhanallah. avant loolu paa bi doom ji faalewu ko léegi doom ji chaque jour moo koy jox ndawal moo koy jox jën. subhanallah. jox ko dépense léegi paa yi ñu toog benn bés la paa yi bëgg a commencé songaat ibaadu yi rek paa bi jóg ñu leen ibaadu kenn du ko wax dara tey fii man ibaadu ñoo ma may doom. sama doom faale wu ma woon. mais bi mu commencé ànd ak ñoom. ci la amaat doom. sama kër moo yor njël bi léegi. allahu akbar. kon pour wax la ni sunna bi aussi côté jikko bi côté jëflante bi. côté yërmande bi. loolu dafa am solo. waaw loolu la parce que ay conférenciers yeeg dars yeeg. loolu baax na de mais du loolu kese. ba pare yërmande sax moo tax.
kii def xutba tey. waaw dafa yërëm nit ñi. wallaahi mooy dafa gis nit ñi nii jël nañ yoon bii te yoon boobu jëmul aljana. wallaahi mun leen jaar fii. wallaahi kon aussi boole si lii dafa am solo te lii dafa am solo ndax mooy bu njëkk ba. ñi nekkul jullit dañ ko doon def ñi nekkul jullit. waaw dem ci ay village di leen jox ay dimbal si yeneen kii. loolu mooy waral léeg-léeg nga dëgg benn sant boo xam te ni l'islam da nga ko xamee woon. waaw nga dégg ñu ni nangam teg sant boobu. wallaahi fekk loolu moo koy waral papaam. waaw ay ñu nekkul jullit ñoo ko gis dimbale ko ci mbay. dimbale ko ci mbaam bu muy bayee wala benn sareet. dafal ko këram. wallaahi jeex na parce que aussi ku amul xam-xam moom jugement noonu la koy teg danaan noonu la. ndegam ñii ñoo ñu woo ci l'islam te ñoom ñi ngi am léegi lii mënuñu sa jox benn mburu. wallaahi moo tax loolu aussi dafa am importance. ñi nga xam ne dañuy woote woon ay kilifa diina lañ Sénégal. wallaahi yor ay oto yu rafet ay kër yu ngand. wallaahi di jël xaalisu nit ñi. ba pare seen côté am ñuy dee xiif ak mar. wallaahi ñooñu ñu ngi découragé nit ñi ci l'islam. wallaahi loolu lu am solo loolu jar a bàyyi xel. loolu c'est important. waaw loolu c'est très très important. loolu si la bokk de si waaw l'islam dimbalante la. dimbalante la de. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam comme ni nga ko wax ci parti française bi. daraan dimbali waate. wallaahi daraan joxe ba du yor dara. wallaahi daraan joxe ba du yor dara. ñooy tànn waaw. ñoom dañu xam fi baax pour ndox. dañu xam fi baax pour ndox. exactement léegi kon projet Tamba bi ngeen demee. maire bi moo leen may suuf si. wala suuf si nu ngeen ko amee. après sa question bi loolu c'est très important loolu jar na leeral tamit. état bi mayuñu suuf bi dana ko jënd. suuf bi dana ko jënd si benn chef de village. 300 mètres carrés la ñu amoon bu njëkk. léegi man bu ma gisee terrain bi ma ne non dañu war a xalaat ëllëg fii dana développer léegi ñu gën ko yaatal lu maximum possible moo gën. yàlla def terrain yi nekkoon foofu amuñu woon kayit nekk ñun mënoon nañ dem mairie bi wax lañ suñu projet ñu may nu terrain bu rëy mais ñu ne deret ñun tawhid la ñuy woote sunna la ñuy woote waruñu commencer suñu projet si tooñ. parce que bu ñu ko defee maire bu leen mayoon terrain moom si keneen la koy jëlee. voilà parce que terrain bi am na yeneen ñoo ko moomoon mais bu ñu demoon si mairie bi dina wax may na ne 1 hectare yére ñu dem xool feneen mais loolu si tooñ lay nekk. te ñun bëgguñu commencer suñu projet bi teg si tawhid ak sunna commencer si tooñ loolu baax. léegi lan la ñu def chef de village bi moo ñu dimbali ñu ne léegi da nga ñuy tegtal borom terrain yëpp un par un kenn par kenn la ñu dem. wax lañu lii fii la ñu bëgg a def lii la ñu bëgg a def est-ce que terrain bi bëgg nga ñu may pour mu dugal ci sarax bi wala nga jaay nu ko. ñu bëree dañu presque la moitié yëpp dañu ko jaay léegi dañu ko jënd yëpp benn yoon ba ñu am 1 hectare bi léegi tey kenn mënu ñu ni ñii dañu ma tooñ dañuy sàcc sama terrain et cetera kenn mënu def loolu. donc état bi lu ñu dimbali autorité Tamba yi mooy pour defar kayit yi côté boobu la ñuy dimbali ñoom mais sinon joxuñu dërëm. te jox ñu may ñu terrain bi tamit. loolu tax terrain bi tamit. si tur association Amana bi lañ ko def. defuñu ko sama tur man defuñu ko si tur keneen. loolu yëpp pour éviter ay problème suba man bu ma gaañoo yàlla ñu def mu yàgg. sama doom bañ ñëw di wax terrain bi sama pap moo ko moom et cetera et cetera. loolu yëpp la ñu bëggoon éviter donc terrain bi si tur association Amana lañ ko def. kon daal mu nekk wax fa. voilà exactement waaw kenn du ko doon si kenn loolu aussi lu am solo la te aussi lu jar a def la ndax l'islam moom l'islam moo ko moom. waruñu ko personnaliser.
sànq aussi dégg naa ngay wax ci yéen ñi nekk association bi yow nekkul yow kese. am nañ ci dëkk yeneen dëkk. kon est-ce que yéen aussi ni mu amee ñu dëkk yeneen dëkk comme yow. yeneen dëkk yi wër Sénégal wala yu wër Afrique yi est-ce que am ngeen ay action. waaw Sadaqa Jariya Tambacounda mooy suñu projet bu gën a rëy mais sinon am nañ yeneen projet teen wala ay saraxay ceeb et cetera dañu koy def Cameroun parce que alhamdulilah yàlla dimbal na ma tukki naa un peu tuuti te xamante naa ak ñu bare léegi fépp fu ñuy liggéey il faut ñu am ku wóolu ku ñu amul fenn ku wóolu du ñu liggéey foofu ñun loolu la ñuy doxale ça fait Cameroun am naa ku wóolu foofu bu ñu amee sarax yenn saa ma yónni ko foofu pour tasare affaire bi mu bañ nekk Sénégal kese xam nga boo nekkee gars yi dañuy yaakaar ni yow comme sénégalais nga donc Sénégal ngay faral ñun du ñu bugg xewel bi ñu tasaare fépp fu jullit nekk donc Cameroun Mali Mauritanie Gambie loolu yëpp même Maroc suñu sarax yëpp foofu àgg na foofu yëpp mais yor ñu ay millions suñu kéemtalekat lu ñu yor la ñuy tasaare yenn saa yi bu ñu yónni fii beneen weer ñu yónni ko fële noonu la ñuy def ndànk-ndànk noonu la ñuy doxale quoi mais foofu ñuy doxal il faut ñu am ku wóolu sur place ku nga xamante ni xam nañ dana ko def mu jaari yoon ba pare filmer lépp te filmage bi tamit nekkul ngistel filmage bi mooy pour rendre compte ñu jox seen don yi ñu wan leen seen xaalis bi dugal ñu ko suñu poche mais fii lañ ko dugal loolu tax lépp lu ñuy def dañu koy filmer dugal ko si YouTube loolu tamit day motiver yeneen waaw yeneen ñu koy gis dana leen di motiver def ñu amaana tamit di def macha allah am na solo film bi moom wax dëgg yàlla bëri na ay njëriñ yu ci nekk donte am na côté yoo xamante ni xëy na mën nañ ci wax dara mais bëri na ay njëriñ yu ci nekk comme ni nga ko waxee da ngay def sa benn projet nga dugal ko YouTube am na keneen kuy gis koo xamante ni xëy na sax mu ëpp xaalis ñi doon def mais musul xam loolu loolu dafay am loolu dëgg la dafay am ñun projet yu ndaw naa ni ñu am parfois def ko YouTube wala WhatsApp da ngay jeexee gis koo xam te ne day ñëw maanaam def ci loo xam te ne day am solo kon loolu am solo la aussi tamit ki joxe tamit mu gis ni affaire am li mu joxe fii lañ ko def parce que am na ñenn ñuy joxe ñoom seen yoon nekku si après loolu day seddal xolam waaw même yoo xam te ne boo leen joxaate seen xol dina sedd ñu partagé seen famille ñëwaat ni bëgg nañ 2 teen wala bëgg nañ 3 teen kon loolu aussi lu am solo la projet Tamba bi nga wax nga xam te ni ajuma bi passé ajuma démb bi ci topp lañ ko doon waaw déjà une semaine lañ ko doon inauguré vraiment ñu demoon fa mu nekk jumaa ju rafet wax dëgg yàlla aussi ni ñu ko defaree baax na alhamdulilah soo duggee si biir dañuy gis ni liggéey bi daal liggéey yu yéen la te yàlla bu ci àndee mën na yàgg wallaahi loolu lañ yaakaar nit ñi aussi ñëwoon nañ julli ba fees jàkka ji jumaa ji ba génn ci bitti waaw mu nekk image yu sedd xol kon day wane ni fi ngeen ko def aussi juumu leen parce que mënoon na nekk projet boo xam te ne bu ngeen ko defaree ba pare bu ngeen ko inauguré mën na bañ a am nit kon loolu tamit c'est très important nga xool mbir mi fi nga ko soxlaa nga defee ko foofu kon yal na yàlla subhanahu wa taala yokk leen amiin li nga xamante ni moom mooy ay kattan ak xarañte bu ngeen gën a mën a def projet yu mel noonu léegi yow su ma la laajee yéen actuellement seen projet yi nga xamante ni moo gën a ngand la mooy daal projet bi nga xamante ne mooy projet amaana bi gën a ngand ban la suñu projet amaana bi gën a ngande mooy bu Tambacounda bi parce que projet boobu projet bu rëy la boo ko xoolee jumaa boobu 1000 mètres carrés lay def boo calculer si biir esplanade ak jumaa jigéen yi jumaa bi kese waxuma la terrain bi de 1000 mètres carrés te amul Tamba jumaa bu ko gën a rëy ak si région Tamba boo demee même ñuy woote tawhid ak sunna juma bu ko gën a rëy même bu fekkente ne am na bariwul te xaalis bu bari lañ laaj parce que yàlla moo ñu lañ koy wax si wala épreuve nattu yàlla moo ñu nattu parce que bu ñuy commencé projet bi daa fekk coronavirus bi ñëwagul 2019 Covid bi ñëwagul léegi ñun lu ñu programmé suñu budget bi ak corona bi mu ñëwee dafa tripler budget bi. dafa yokk ñetti yoon. dafa ko yokk ñetti wala ñeenti yoon sax. ñun budget bi ñu demoon presque 150 000 euros lañ demoon ay 100 millions yooyu. mais corona dafa ñëw comme ñëpp ñu ko xamee rek. waaw fu nekk tëj Chine tëj fer bi yokku ciment bi yokku lépp yokku léegi dañuy toog ñu xoolante naka la ñuy def ñu ne léegi ñun ngir yàlla la ñuy liggéey léegi yàlla du ñu bàyyi. nañ dem rek yàlla baax na bu ñu commencé chantier bi budget bi xaaj bi sax amuñu ko woon. xaaj bi laa la wax amuñu ko woon
dañu amoon avance nii rek ñu ne ñu tàmbali mën na am yàlla dana ko sotti mais bis bu ñu ko tàmbalee ba léegi travaux bi misul taxaw ba mu àggale bi misul taxaw ni financement bi daa jeex saa yu ñuy waxee xaalis bi mu ngi xaw jeex yàlla indi keneen mu ñëw depuis ñu commencé xaaju budget bi amuñu ko mais yàlla moo def loxoom donc loolu c'est très important loolu ñun lu ñu jàng si terrain bi si projet bi yàlla rek moo ko xam allahu akbar tawakkul ba yàlla di wax dëgg-dëgg wa tawakkal al hayy alladi laa yamut tawakkul boobu wallahi man gis naa ko si projet bi wa man yatawakkal ala allah boo sellalee te nga bàyyi sa mbir yàlla wallahi du la bàyyi tu t'imagines projet bi nga xamante ni 1000 mètres carrés yow xaalis bi fan lañ koy jëlee teg jógu si milliardaires yi xam nga bu fekkee ne am nga benn milliardaire bi nag sa gannaaw mu leen yéen nelaw leen man danaa def lépp xam nga sa xel day dal mais yow doo xam fan lay jógee day ñëw fii nga ni waay mais lii doy na war lépp ngay gis si biir terrain bi donc yàlla dimbali ñu bu suñu boobu mooy suñu projet bu gën a ngande parce que lu des bari na encore école bi nekk foofu dispensaire bi donc projet bu rëy la donc pour l'instant ce projet boobu mooy gën a rëy mais comme ñu nga ko xamee rek lépp lu ñuy def ñun dañu koy xeeb jullit noonu nga war a mel parce que bu ñu xoolee ñii di waa macha allah def nañ lii seytaan mën na si dugg dëgg la te ñu commencé di tayal noonu bëgguñu loolu lu rëy la ñu def alhamdulilah boo ko xeemalee suñu époque lu rëy la xewel bu rëy la mais boo ko xeemalee ak yeneen ci bi ak saxaaba lu ñu def da nga wax mais lii du dara ak suñu maam yi lu ñu def da ngay wax mais lii du dara dëgg la donc lii étape la kontaan nañu macha allah mais ñun fàtte nañ ko ci kanam la ñuy xoolaat macha allah dem essayer def lu ëpp lii ñun loolu la ñuy mel lu ñuy def dañu koy fàtte dëgg la demaat ci kanam loolu lay dénk suñu bokk internet yi te bu ñu defee loolu wallahi dana baax bu si yëpp jàppee wallahi dana baax yàlla nangu lépp amiin yàlla nangu lépp yàlla moom dafa baax te tamit ëpp na ji nit di ko yaakaar mu des sa yaakaar wallahi moo tax wàkkirlu si yàlla dafa am solo wallahi waaw yàlla moom yàlla daal ñu ngi koy sant noonu la te tamit dagguma sa wax maa ngi sant tamit duwaat yi voilà ñoom Mor Kébé ñoom Omar Diallo ñoom docteur Ahmed Lo ak yeneen yi parce que yàlla moo ñuy dimbali balaa ñuy commencé projet dem nañ si kenn ku nekk ñu toogal ak moom xam nga mënoon nañ ñëw ñu ñii France la ñuy jógee man du ma leen faale et cetera mais dañu ubbi buntu bi dañuy ñëw déglu ñu jox ñu seen temps noonu lañ mel macha allah ma expliqué leen lépp projet bi ni muy mel ñu jox ñu ay idées et cetera parce que xam nga ñun mënoon nañ ñëw def lu ñuy war a def mais loolu du respect parce que lii ñu ñëpp ñoo ko bokk juma bi nekkul amana kese pour jëlee ci yëpp la l'essentiel tawhid ak sunna na dem si kanam loolu mooy suñu objectif donc ñoom tamit ils ont été à l'écoute dañuy déglu suñuy wax jox ñu ay conseils di ñu jox ay tegtal ba ñu àgg fi ñu war a àgg fii donc loolu ñoom tamit ñoo ngi leen di sant di leen gërëm dina ñaan yàlla may leen gudd fan ak wér te may ñu saxal si diine bi ila yawmin alqa amiin da nga def lu rafet parce que nit aussi soo demee fenn gis ko la fa jiitu même sax bu dul woon sax ëpp la xam-xam mais mu jiitu la fenn rek loolu mu am na expérience boo xamante ni yow amuloo ko kon boo demee di nga am erreur yoo xamante ni boo demaloon sa bopp loolu dina la ko éviter loolu am solo la aussi respect bi ngeen ci def comme ni Oustaz Mor témoigné woon yàlla na leen ko yàlla subhanahu wa taala yàlla na leen ko yàlla fay kon xam naa léegi ñu jeexal émission bi dañu la bëggoon laaj lan mooy objectif amaana yi gën a rëy objectif yi voilà objectif amaana yi gën a rëy premièrement mooy comme ni ma la ko waxee ñu nekk ay exemple parce que état mënu def lépp donc ñun si ñu kéemte lay kattan la ñuy def mais ñu nekk diaspora message bi dafa leen war a jaar ñoom tamit ñu jàpp si am na nga xamante ne am nañu envie def dara si seen dëkk te xamuñu ak kañ la ñuy jëflanteel mais si dëkk bi liggéey bi chantier bi ñu am fii dafa bare bi nga xamante ni ñu amaana mënu def lépp donc bu fekkente ni amoon nañ ay amaana yu bare ñu def ñu amaana ji def te xaaruñu dërëm xaaruñu intérêt loolu mooy suñu objectif principal moo ñu jàllale message bi ñu bari ñu jël exemple si lu ñu am na ñu koy def de am na ñu xam ne day def lu ëpp amaana ji def yàlla moo ñu nattu rek ñu toog fii di ko wax si kanam dégg diine mais sinon am na ñu xam ne ñu ngi sur le terrain depuis yàgg mais kenn du leen dégg dëgg la deuxièmement amaana association bi la mi nga xamante ni du bariwul wax
bariwul wax parce que am nañu nit am na yi nga xamante ni il faut nga won ko nit yi looloo tax tey may toog ak yow mais sinon ñun doona gis ñuy wër plateau yi di yuuxu rek déedéet noonu lu fooy gis suñu action si sur le terrain nga koy gis lu ñuy réaliser nga koy gis donc message boobu tamit laa bëggoo jàllale suñu mbokk yi surtout ñuy woo tawhid ak sunna nañu bàyyi wax bu bare bi nañu liggéey nañu dugg si tool bi liggéey bi ñuy xaar bari na trop nañu defaraat jikko yi nañ selalaat yéene yi et cetera et cetera donc bu ñu ko defee wallahi affaire bi daaw bi danaa gën a tasaaroo loolu mooy suñu objectif troisième objectif mooy fexeel améliorer conditions yi suñu mbokk jullit yi parce que yow mën ngaa am lu ngay lekk sa biir day fees alhamdulilah sa njaboot ñu nekk si ay bonnes conditions mais ñu bëri ñi nga xamante ni bu ñu añee du ñu reer bu ñu reeree maintenant am ndekki problème la donc loolu pour won leen message yu yeneen ci bi sallallahu alayhi wa sallam ak lu ñu yàlla santaane moo ñu dimbalante ñetti message yooyu la amaana seen objectif mooy loolu bu ñu ko amee alhamdulilah même bu ñu amul leneen ñu ngi sant yàlla bu baax dëgg la voilà ci gàttal daal waaw kon Cheikh Abou Youssouf Yacoub Sylla bul wax Cheikh bul waxal Yacoub rek ñu àgguñu fa dama tàmm Cheikh Mouhamad mi sax Cheikh laa koy wax te maa xam mag macha allah yàlla barkeel amiin kon mbokk mi Yacoub yàlla na yàlla barkeel leen amiin jazakumullah xam naa ñu jox la kàddu booy tëjee après inshallah émission bi kàddu bi ñuy tëjee alhamdulilah ñu ngi sant yàlla ñu ngi ñaan yàlla saxal nu loolu moo ëpp solo toujours la mu may ñu mujj bu rafet parce que xam nga mën nañ def lii yëpp te boo amul mujj bu rafet lii yëpp zéro lay doon donc yàlla musal nu si cheytaan musal nu si cat amiin musal nu si lamin musal nu si jàngaro yi bon yëpp te def ñu mafatiha xayrin nit yi nga xamante ni ubbi buntu kay xewel lañu loolu la ñuy ñaan te caabi xewel lañu ak caabi nga xamante ni dañuy tëj buntu musiba loolu la ñuy ñaan yàlla saxal nu si diine bi ñu nekk ay facteurs positifs si société Sénégal bi ak si Afrique bi yëpp si suñu kéemtalaay kattan ñuy njëriñ suñu mbokk jullit yi te lu ëpp solo ñu am ngërëmal yàlla loolu lay denk suñu mbokk sénégalais yi nañu jug surtout xale yi jeunes yi nañ liggéey bi nga xamante ni même su mu nekk liggéey diine wala mu nekk liggéey addina bi nga xamante ni day jëriñ askan bi loolu si parce que loolu si diine bi tamit la bokk même boo jàngee français ba nga am yenn compétence yi nga xamante ni mën nga dimbali sa société te nga sellal yéene bi yàlla dana la fay donc bu ñu defee loolu jeunes yi dana baax trop parce que ñu nga xam ne jeunes yi léegi lépp la ñuy def pour reere jeunes yi si musique si leneen ak leneen ay distraction donc pour suñu dëkk dem si kanam il faut jeunes yi parce que boo xoolee sondage yi xaw ma ndax 60 ou 70% de la population sénégalaise ay jeunes 70% donc yeneen ñu koy exploiter mais jeunes yooyu bu ñu amee fulla ak fayda ñu comprendre ni ëllëg si seen dëkk bi si seen loxo lay responsabilité bi yàlla na ko yàlla yàgg suñu papa ak suñu yaay yàgg leen mel wér gu yaram mais bu ñu demee responsabilité bi si suñu kaw lay teg donc ñun il faut ñu takk ndigg bi depuis maintenant il faut ñu commencer di responsabilité di ko comprendre dès maintenant bu ñu ko defee incha allah danañu njëriñ dunya fi si adduna bi danañ njëriñ tamit fi l-axira amiin donc loolu laay ñaan auditeur ñu baal ma tamit si suma olof bi maa ngi taqale maa ngi jéem naa de mais yaakaar naa ni comprendre nañ suma wax même bu fekkente ni am na ay fautes ndaw voilà ñu ngi lay sant tamit Abou Halima si dérangement nga baal nu ak yàlla fay tamit liggéey bi ngeen di def liggéey bu am solo la voilà ñu nga xamante ne auditeurs yi nañu jàpp bu fekkente ne mën na leen dimbali si matériel ak si leneen loolu tamit si daawa bi la bokk daal dëgg la voilà incha allah yàlla fay leen yiw dëgg la yàlla na yàlla nangu dëgg la ñun aussi suñu projet actuellement bi gën a ngante mooy projet de studio macha allah moom dañ ko bëgg a taxawal di fa def comme gis ngeen fi ñu koy defee nii waaw commencé nañ bi ci digg bi courant bi coupé gis nga fii aussi c'est pas trop approprié mais ñun moom ci dégg diine ni ko Oustaz Mor di waxee rek dañuy def avec les moyens du bord lu ñu am actuellement li ëpp importance ci jotaay bi nekkul côté esthétique bi mais message bu am solo bi nga fi indi te amuma werante ni jariñ na ndax ay nit dinañ ci jàngat gën naa ne sax ni am na ñoo xamante ne tey seen ngoon seen koñ benn amaana day judd foofu inchallah dinañ dajaloo xool ni booy kat koñ bi ñun war nañu am benn saaku ceeb boo xam ne chaque weer ñu jox ko waa kër ga loolu lépp affaire bi loolu la kese affaire bi dañuy liggéey
ku ne échelle bi nga toll. bul xeeb dara. am nga xam ne quartier. bul kii xeeb commune dara bi kii département kii national kii international. bañ xeeb dara bul xeeb dara. c'est important. kon nañu gën a suude wu di jàppalante. incha allah yéen aussi yàlla na yàlla barkeel. amiin vraiment amaana projet. ak yeneen association yu mel ni moom yëpp. kontaan nañ noonu trop. dalal la fii ci sunu émission bi. jazakumullahu ñu ñaan tamit waa kër gi nga xamante ni tey déranger leen ci samedi matin bi yàlla subhanahu wa taala fay lépp lu nekk njëriñ ci émission bi yàlla leen ci yàlla boole bindal mbokk yi nga àndaloon tamit ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen gërëm di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu jàppale leen amiin kon mbokk yi ni ma xawoon ci commencement bi rek te émission bi dafa nekkoon ñaari partie benn partie bi français la woon ndax sunu gan gi français la gën a maîtriser que wolof ndax moom du wolof foofu taqale naa fa ba la ma fa présenté la ciy juum ak yooyu yëpp ay ñoom Mass Ndaw jëru ngeen may corriger xamal naa ko sa bopp ba pare nga jégal ma fët yi mais tamit beneen partie bi wolof la woon mbokk bi aussi ñëwoon ci wolofam leerul mais je crois que message bi jàll na ñëpp comprendre nañ ko ñuy ñaanal bu baax a baax suñu mbokk bi nga xam te ne moo nekkoon ci caméra yi ak ci division bi di Mouhamed Alis Diallo yàlla na ko yàlla subhanahu wa taala fay yàlla na ko yàlla barke ñun aussi fii noonu la liggéey bi amul ay kii groupe bee la nekk ak kii groupe bee la nekk ñëpp dañuy jàppalante rek ku am benn journée wala loo xam te ni bëgg nga ku la ci jàppale mbokk ñëw jàppale la tey suñ beneen technicien bi Babacar moom menuisier métallique la mais day jàpp ci liggéey bi te temps yi dafa xaw a xat bëgguma ko déranger moo tax wowuma ko mbokk bi ñëw remplacer ñoom ñëpp ak ñu nekk dégg diine ci admin yeeg yëpp yàlla na yàlla boole fay mbokk yëpp yàlla jàppale ñu ci daawa bi nga xam ne ñëpp moom lañ bokk bëgguñu lu dul li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggaloon xeet wi te yàlla moom moo ko waxal muy génne leen ci lëndëm yóbbu leen ci leer yàlla na ko yàlla yombalal yàlla jàppale ci côté yëpp xam naa kon mbokk mi Yaqub ba beneen yoon incha allah barakallahu kontaan nañ bu baax amiin merci beaucoup incha allah yàlla fay leen subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ba beneen yoon ci beneen jotaayu sunu gan fii ci Dégg Diine